li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimu salihat alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokk jataay bi gannaaw bi ñu sant yàlla bu baax a baax a baax julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla ba fayal ñu Cheikhana Ahmad al Kabir Mbaye te taas ñu ci barkeem ñaan yàlla tamit mu fayal ñu njabootam waaye ñaan yàlla tamit kilifa kër gi mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye tamit ñaan yàlla ñuy xidmaal Cheikh Ahmad al Kabir Mbaye yàlla tëbb leen kàttan ban gën koo mën a xidmaal ak façon xidma buñ ko mën a xidmaal di ñaan yàlla tamit bokk yi nga xamante ni si ñoo sabab lu jataay bi mu nekk xalaat bu jub mu nekk tamit xalaat boo xamante ni si bu jur ay njariñ yu bëree bëree bëri la bokk yooyu yàlla leen yàlla fay di ñaan yàlla tamit boroom xam-xam yi nga xamante ni si ñooy taxawee jataay bi yàlla guur na ubbi seeni xel gën leen a defal tawfiix ba li ñuy wax ñu gën koo jekku di sant yàlla bu baax a baax ci jataay bi di jaajëfal sëriñ Cheikh Lo mi nga xamante ni si moo ubbi jataay bi ak nu nga ko ubbee indi histoire bu xóoto ci Cheikh Ahmad Kabir Mbaye ishaara na tamit taarixam waaye tamit junj na leen si ay maratibam ba junjaale lenn si li nga xamante ni si moo sabab jataay bii nii di mawlidu nabi kon sëñ Cheikh jazakallahu xayran sëñ Modou Gueye Sam mi nga xam ne mooy modéré jataay bi tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax si ñun jote résumé li sëñ Cheikh Lo doon wax bu ko defee mawdon bi mooy al mawlidu nabawi inda Cheikh Ahmad al Kabir Mbaye wa alihi gàmmu inda Cheikh Ahmad al Kabir Mbaye ak waa këram mu nekk mawdon boo xamante ni si jox na ma ci sama xel ñetti mbir benn bi mooy maam Cheikh Mbaye ban ruya la amoon ci gàmm gis-gisam daal ci gàmm lan la woon benn bi tamit bi mu wootee gàmm maqsad bi ma jubluwaay bi lan la beneen bi tamit bi mu amee ruya bi am maqsad bi maanaam kayfiya bi lan la kon man gis naa ne mawdon bi ci côté boobu noonu gannaaw bi sëñ Cheikh Lo waxee benn jaanib bi man ci jaanib boobu laa bëgg a ñëw incha allah bala may ñëw ci loolu nag ku nekk xam na ne nit boo koy wooteel bis am na foo ko teg nit tamit boo ne say njaboot damay wooteel diw sàngam bis te sa njaboot xamuñu diw sàngam moom danan la ne diw sàngam moom mooy kan si misaal maam Cheikh Mbaye bu ne samay njaboot damay wooteel yenn saa salaam bis maanaam question dana ñëw si xel ku nekk ne kooku nga bëgg a wooteel bis mooy kan kon danañ def benn kii bu gàtt a gàtt si comme doon wooteel bis maanaam mooy kan ku ko posé woon question na ko yow ki nga bëgg a wooteel bis kan la mën na laa tontu yu bëree bëri mën na la kat mooy ki nga xamante ne si moom la yàlla yónni mu nekk rahmatan lil alamin kon jar na ma wooteel ko bis parce que damaa bokk si njabootam mën na laa tontu tamit na la man de ki may wooteel bis mooy koo xamante ni si dafa am risaala alamiya la yor koo xamante ni si moom yàlla yónniwu ko sa xeet wee bàyyi wee xeet yónniwu ko sa dëkk bee bàyyi bee dëkk waaye da ko yónni si mboolem dëkk yi ak si mboolem xeet yi keneen tamit mën naa laaj nga tontu ko beneen tontu bu wuute ak bi nga tontu woon ku jëkk ka wala ñaareel ba nekk kat kooku mooy asiraajul muniir mooy ki nga xamante ni si
ab làmp la boo xamante ni si lépp lu lëndëm moo ko war a leeral man nga ko ton tamit ne ko kooku mooy ki nga xamante ni si ku nekk si réer moo la war a jële si réer googu noonu indi la si gindeeku tontu boobu tamit mën naa jib si ki nga xamante ni si laaj na Cheikh ki ngay wooteel bis mooy kan waaye tamit mën naa tontuwaat beneen tontu ne kii may wooteel bis nag mooy sayyidul wara mooy sangu bindeef yi man ak samay njaboot ak samay taalibeek sama moromi wàlli yoog ay moromi yonante mag ñoom ñëpp daal kii may wooteel bis mooy seen sang mën naa tontuwaat tamit ne kii may wooteel bis mooy ki nga xamante ni si moo tëj làmb ji mooy xatamul nabi anbiya wa imaamul mursalin kon maam Cheikh Mbaye képp ku ko poseel question ne ko ki ngay wooteel bis mooy kan bu la tontee tontu yi yam si da nga xam ne ndeke yow kat kii muy wooteel bis jar naa wooteel bis loolu nag day dalal xelu ki ngay woo xam nit ki fekkente ni si da nga koy woo si diw sàngam ba pare tamit jox ko sa ay tegtal yoo xamante ni si dana xam ne diw sàngam mii du moroomu keneen ku dul moom loolu dana dalal dana sawarloo ki ngay woo pour mu wuy si la ku dégg fële tamit ne kat am na kuy woote fële ab bis ñu ne kooku mooy kat ñu ne kooku mooy maam Cheikh Mbaye ba léegi yow mën ngaa poser question nag kookuy woote bis mooy kan ndax am na mustawa wala martaba pour woote bis ndax ak réer jàpp ko ndax xam-xamam mate na ko ndax nangam ak nangam mate na ko loolu tamit mën naa poser wu question si ki nga xamante ni si moo ne damay woote bis waaye bu nee kan mooy woote bis ñu ne ki nga xamante ni si moom imaan bu doon am gaaya ñu ne àgg na si gaayatal imaan àgg na fa la fone ne si wàllu ngëm yàlla kooku am na lu muy tegtale bu ne tamit kii woote bis mooy kan kooku ñu ne al alimul allaama la waxuma la alimul allaama sax waaye xibra la faham la xakim la abqari la kooku dana am njariñ lu muy am si woote bi mu woote waaye tamit bu nekk kii woote bis mooy kan ne kookat taqi la ku ragal yàlla la loolu dafa am solo su mi def si ki koy woo ki mi woo waaye tamit bu nekk ki nga xamante ni si mooy woote bis mooy kan mooy ki nga xamante ni si xam na darajay ki muy wooteel bis ba du sa dugal lu méngoowut ak darajaam kon kooku bu ne mooy woote bis ku nar a jàpp ne kii woote bis ak réer a tax muy woote bis te bu ne laa mooy alimul allaama da nga xam ne kii kat woote bii mu woote teg ko si hawa tegu ko tamit si bidaa tegu ko tamit si làmbut loolu tamit day am solo lool si ki nga xamante ni si mooy woote bis kon kii woote bis moom di Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye maanaam jaanib boo làmb da nga xam ne mate ne ko kon da nga xam ne kii lii mu may woo bu dee ragal yàlla moo ma ko ëppale bu dee ak xam-xam moo ma ko ëppale bu dee ak maanutee moo ma ko ëppale bu dee xam darajay ki mu wooteel moo ko mu nga ëppale kon nag maanaam wommatu si gannaawam wuy si woote bi dana ma yomb lool kon loolu la njariñ looy daam kon yenn sens la mate ne pour ñu wooteel ko bis ki ko wooteel bis tamit maanaam mat na njaboot yenn sens la ngir war a woote ngir war ko wooteel bis léegi nag bu dee diggante maam Cheikh Mbaye ak gàmm wala diggante maam Cheikh Mbaye ak yonent sens la sëñ Modou Gueye Sam ci tàmbali bi am na lu mu junj ne ndax maam Cheikh Mbaye fii la jëkk a wootee gàmm rek wala ndax daana ko woote ndax waaye nag daana ko woote ak daana ko dundal ñaar yu bokkul la ku nekk xam-xam ne moom xol bu leer bi mu judduwaale ak bëgg yéen saa bi mu judduwaale ak bi mu ganewaale àdduna ku nekk xam na ne moom donte daawul woote gàmm tamit officiellement ku nekk xam na ne moom daana ko dundal donte daawu ko dundal di ko woote tamit daana ko dundal moom si barab bu mas a nekk man loolu la ma sama xel joxe ndax ak sopp yenn saa mate na ko kon gis naa ne man jàpp naa ne sama xel ne moom ba mu xàmmee rek la commencé dundal gàmm amaa nag ndax daana ko wootee wala daawu ko woote wala ndax fii la ko jëkk a wootee li ma jot a dajeele si taarix mu woote ko woote bu siiw gis naa ne officiellement wala jàpp naa ne officiellement fii la ko jëkk a wootee si barabam bii nii man loolu laa jàpp ba may gisaat leneen loo xamante ni si am nettali la buy dindi loolo
ndax musuma dégg si doomam mu ne daana ko woote si barab sàngam musuma dégg tamit si magum taalibe mu ne ban daan woote gàmm sa barab sàngam ñu nag maam Cheikh Mbaye loolu man musuma koo dégg si taarixu mawlid si ni mu koy kiyee bu ko defee maam Cheikh Mbaye ak gàmm ba sa jëkk mooy maam Cheikh Mbaye daa jëloon gàmm ndax gàmm gi itam li tax mu koy woote xam naa ne am na jaanib zahiri am na jaanib batini waaye li nga xam ne doomu aadama mën na see teg loxo gis naa ne bokk na si li tax maam Cheikh Mbaye daan woote gàmm mooy daa jàppe woon gàmm wasila boo xamante ni da koy jëfandikoo si daawam parce que yow sax maam Cheikh Mbaye daawa la yoroon daawa mooy koo xamante ni da ngaa am xam-xam ragal yàlla ay doomu aadama topp la am foo leen war a jële am foo leen war a yóbbu kooko am na ay wasaayil yooyu xamante moom ngay jëfandikoo si wommat gi ngay leen di wommat gis naa ne nag maam Cheikh Mbaye wommat gi mu daan wommat njabootam ba dara du yàqu kenn du dérapé maanaam di leen woo si bisu gàmm wasiila la woon si daawa bii nga xamante ni si maanaam moom la ŋàbboon te tamit daawa bi dafa am solo parce que yéen saa sallam moo ne woon man daa ila hudan kaana lahu min al ajri mislu ujuri man tabiahu la yanqusu min ujurihim shay'a mu ne képp koo xamante ni da ngaa woote jëmale si ak njub képp ku la wuyu si dana am tuyaaba waaye da nga am tuyaaba ju toll ne ña la wuyu si te du yàq seen tuyaaba dara kon ndeke woote si yoonu yàlla wala woote si gàmm ñi lay wuyu si lu mu gën a bëri say tuyaaba gën a bëri ndax xadis bi tegsal la si fi mu toll nii bu woote woon gàmm téeméeri nit wuyu si ko day am tuyaabay boppam ak tuyaabay téeméeri nit bu woote woon gàmm junni nit wuyu si ko day am tuyaabay boppam ak tuyaabay junni nit bu woote woon gàmm tamit million nit wuyu si ko day am tuyaabay boppam moom kese ak tuyaabay million nit ndax kaana lahu min al ajri mislu ujuri man tabiahu ba pare na laa yanqusu min ujurihim shay'an kon defoon na gàmm mu nekk wasila si daawaam bi waaye tamit defoon na gàmm ngir kas bu ay tuyaaba gàmm tamit mu samp ko day nekk sadaxa jaare yi si moom man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil xiyaama kon fekkee gàmm dafa nekk sunna xasana maam Cheikh Mbaye samp ko fii nii donte génn na jamono si zahir dem barzaq tamit ku màggal guddi gi fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyaama léegi tamit nag gàmmu tamit maam Cheikh Mbaye da ko woote woon ngir ne daawa dafa am xikmatu daawa dafa am xam nga alquran dafa ne ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana ñaar yu bokkul la maw'iza xasana dafa am xikma am waaye fi mu toll nii boo xoolee maam Cheikh Mbaye gàmmu di tax mu woote ko tamit da nga xam ne kii xakim dëgg la ndax yim mën a jariñ ak yi nga xamante ni maanaam doomu aadama yi mën nañu ko see góobe te xikma mooy nga xam ne da ngay jël li nga xamante ni si moo war a tege si place bii nii nga tege ko fa maam dafa mel ne kon maam Cheikh Mbaye daa indi gàmm si place am loolu day tegtale xikma naka noonu tamit maam Cheikh Mbaye dafa jëloon gàmm def ko wasiila boo xamante ni si ay taalibeem dana leen mën a ubbil buntu xalaat si kii ñu ñuy woo mooy kan xam nga alxuraan daf ne faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun na nga leen nettali xissa yi ngir ñu mën di xalaat léegi maam Cheikh Mbaye bu fanaanoo ak ay taalibeem si ëttam bii nii di leen wax yenn saa mooy kan wax leen fa mu gënee àdduna wax leen fa mu jaar wax leen daaw bi kañ la tàmbali wax leen tamit li mu si jot a dajee wax xasawaat yi netti leen xissa yooyu noonu ku ñibbi sa kër da nga am weer yoo xamante ni si sa xel dana tafkiir si yenn saa kii mooy kan moo tax alxuraan ne faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun naka noonu tamit dafa jëloon gàmm def ko ngir suuxate ko maanaam ngir suuxate ko xolu taalibe yi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que iman dañ koy suuxat iman nag boo koy suuxat iman billaahi dañ koy suuxat
bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam dañ koy suuxat si doomu aadama bi bu fekkente ni dafa bëggoon yonent sallallahu alayhi wasallam benn boo ko suuxatalee balaa déwee ne mën na am fukk bu fekkoon sax dafa bëggoon yonent sallallahu alayhi wasallam fukki yoon boo ko suuxatalee balaa déwee na mën naa am téeméer moo tax alxuraan dana wax naan wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nuthabbitu bii fu'aadak kon yonent sallallahu alayhi wasallam maam Cheikh Baye dafa jëloon gàmm di ko tasbite xolu ay taalibeem si bëgg gun bëgg war a bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam maam Cheikh Mbaye tamit ak gàmmu da doon tegtale ne maam Cheikh Mbaye daana daawa waaye ku organiser woon ab daawa maam xam nga daawa da nga koy organiser maanaam mbir da nga koy organiser ngir mu mën laa jariñ mën a jariñ ñi ngay numtuweeti parce que olof yi dañ ne maanaam neen gun organiser mën naa féete kaw dëgg gun organiser wul léegi maam Cheikh Mbaye tamit maanaam dafa bokk si daawa bi nga xam da ko doon woote day tegtale ne gàmm woote gi mu ko doon woote ak ni mu ko doon wootee day tegtale ne kii ko organiser ab daawaam la parce que li koy tegtale mooy dafa jabate woon ñu bëri jabate woon ay seex ku nekk am fu mu la yemal jabate woon ay borom xam-xam ku ko siyaare sa siyaare bopp dana la wax ay digal la bàyyi la tere nga dem sa yoon xam nga loolu islam nangu na ko waaye islam tamit dafa bokk si ab doxinam léeg-léeg mu dajale njaboot gi moo tax mu leen a dajale si iid léeg-léeg mu leen a dajale si ajuma yi léeg-léeg mu wut mawaasimul xaj mu dajale njaboot gi ngir message boo xam moom ñëpp koy jotandoo loolu organisation la maam Cheikh Baye tamit comme ku daan dikk si moom dana la digal tere la moo xam ab taalibe nga moo xam ab seex nga léegi nag ñi mu doon digal afraad yooyu mu doon digal léeg-léeg na day jaadu nag benn bés dikk maam ñun ñëpp mu dajale leen si buqaatul mubaarak bu ko defee nag la muy wax ñun ñëpp mu waxandoo leen loolu tamit benn forme de organisation la boo xamante ni si maam feeñ na si diggante maam Cheikh Mbaye ak gàmm naka noonu tamit maam Cheikh Mbaye si ni mu doxalee gàmm da nga xam ne kii am na zaka ijtimaa yi parce que xam na moom maam mujtama bi mu doon dund moom maam xam na yeewu na si yeewute goo xamante ni si am na si ñawte goo xamante ni si xam na fi mu leen mën a jaare ba mën leen a jëriñ moo tax mu woo leen na leen yéen ñëpp bu ngeen kii parce que Sénégal dafa nekk dëkku événement maam fi mu doon Sénégal boo fi yoroon ak dëgg te wutaloo ko événement sax dana jàpp ne yow mii maanaam li nga yor demeewul noonu daal loolu xam nga boo xamee société bi nag nga fekk leen si domaine boobu pare jariñ leen sax day gën parce que damay faral di wax ne maanaam bisi lislaam yi dafa war a bëri parce que bu dul loolu bisi làmb yi ak yeneen bis yi bu xawee bëri te bisi lislaam yi bëriwut maanaam ku bokk si lislaam te xaw a woyof wala li lay motiver dasaa bokk am ndaje yeneen ndaje yi nga xamante ni si Iblis ko moom loolu mën na la motiver ba nangu la waaye buñ la xamalee tegal la beneen ndaje si wet gi xamale la ndaje mais kat am ndaje la waaye mii mooy sa moom ba pare la ngay soxla fépp fii mën nga ko am fii te fii mën nga fa am loo amul fële loolu day tegtale nag loolu day tegtale loolu ki koy def am na zaka ijtimaa yi te maam Cheikh Mbaye kon loolu tamit day tegtale na moom loolu mi ngi woon si moom waaye tamit amoon na zaka aqli maam Cheikh Mbaye ku amoon xel parce que tamit maanaam ku war a jiite aw nit dafa bokk si même yonente yi sax dafa bokk si li nga xamante ni si maanaam mënuñu ko ñàkk mooy fataana mooy ak yewute bu ma sëkk parce que yonente bu nelaw doo ko gis naka tamit al qaidul ala wala qaid boo xamante ni dafa war a wommat aw nit am fu mu leen jëmee maanaam da leen a war a supérieur si wàllu xel mu rafet maam Cheikh Mbaye tamit da ngay gis ne maanaam woote gi mu woote woon ñoñam yi si màggal guddi gi sallallahu alayhi wasallam day tekkital ne moo amoon na zaka aqli ndax boobu loolu li tax mu am ko mooy comme nit ñi dañ laa topp te bëggooñu sànku te tamit maanaam yoon yu ñu war a jaar pour dum sànku nga ubbi buntu boo leen ko yombale xam ngeen bëgg yéen sallallahu alayhi wasallam day dàqu ak sànku léegi maam Cheikh Mbaye da leen ubbil buntu buñ ko mën a soppee maam Cheikh Mbaye daa fexe bu ubbil njaboot gi buntu boo xam ne dana leen yombalal ngir ñu sopp yéen sallallahu alayhi wasallam parce que bu fi nekkoon ba jóge fi te mos a tudd yéen sallallahu alayhi wasallam ñi mu jawoote bu fi nekkoon ba jóge fi te mos a wax ñi ko toppoon na leen maay seen kilifa waaye kat man dama am kilifa mooy yéen sallallahu alayhi wasallam maam bu boobaa ñi ko topp mën na noo woyofal daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ngir tàqale leen ak loolu moo tax mu gaaw leen woo
na leen kaay leen wal leen yonent bi ba pare nag ubbil leen bunt boo xamante ni si sopp yonent bi ak topp aw yoonam maanaam dana leen yomb moo tax mu ne wa kun bi sunnati xayril xalqi mu'tasiman wa dum alayha bila zaydin wa nuqsan loolu day tegtal ne moom ku amoon zakat la boo xamante ni si dana tënk ñi ko topp ban bëgg yonent bi topp ko ba pare bañ ko yemale ak dara day tegtal leen tamit maanaam moom dafa jiital maslaha diini si maslaha boo xam maslaha boppam maanaam moom daa jiital njariñal diini si njariñal boppam maanaam bu doon woo nit ñi rek si mana wala di woo nit ñi rek si lii la ba yàlla may si lii la ba yàlla may bu boobaa mën naa nekk njariñal boppam loo xam ne bu fi jógee maanaam balaa yàgg maanaam mbiram maanaam def li ñu tudd inxiraat mais da leen woo si yoon sallallahu alayhi wasallam nga xamante ni si ni mu leen woo si yoon sallallahu ba pare xiirtal leen si da ngay xam ne kii kat am na lu ko yàlla may waaye li ko yàlla may tamit jiitulu si jëlu ko teg ko si kaw li yàlla may yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag borom xel mu rafet moo koy def naka noonu tamit moom maam Cheikh Mbaye waxoon naa léegi ne daa dimbale taalibe yi maanaam daa dimbale taalibe yi si fàggul leen ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam loolu maanaam ak ñu dimbale maa ji maanaam ku nekk na nat si boppam ne maanaam maa ngi imaginer ne tey jii nii bu fekkoonte si maam Cheikh Mbaye bokkutoon si ñuy woote gàmm man sama mbir nan lay demee ndax damay dagg paas dem demee ko feneen wala sax damay bokk ñoo xamante naan gàmm bi daala wala sax ndax damay bokk si ñoo xamante ne dañuy tëju seen néeg rek daal di gàmm danaa am toyabe gàmm sax waaye du ma mën a gàmm waaleel keneen maam imaginer ku si nekk na si boppam natt ne man kat ndeke maam Cheikh Mbaye bu wóoti ko doon gàmm man maanaam man sama mbir nan lay demee kon loolu tamit maam dimbale nañu si bëgg loo ñu yenn saa salaam waaye dimbale nañu tamit si ubbil ñu bunt boo xamante ne si liñ bëgg si yenn saa salaam daan ko mën a am te duñ ko jëggaani man liñ bëgg si yenn saa salaam daanu ko mën a am te duñ ko jëggaani waaye tamit dimbale nañu ban mën a am ngëm yàlla gu mat parce que yenn saa salaam daf ne woon laa yu'minu ahadukum hattaa akuuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan naas ajma'iin léegi nag pour yenn saa salaam gënal ñu suñu bopp gënal ñu suñu kilifa maam bunt boobu maam Cheikh Mbaye dañu ko ubbil jaaree ko si woote gàmm léegi nag kayfiye bi bu ma la gën léegi nag da ko maam kayfiye bi dafa am solo lool si ni mu ko daan defee kayfiye bi mooy ba sa jiitu mooy wowu taalibe yi na leen kaay leen gàmm ba pare woon dem tëju te loolu dana feeñ si biir xisas yi nga xam ne day am si biir gàmm gi maam ndeke yokkat maam Cheikh Mbaye bi mu wootee gàmm ba pare danaan toog ak taalibe yi di ko dundal ak ñoom bu wax jotee mooy wax bu jubbanti jotee mooy jubbanti ku naroon a tayeele dem tëri boo ko gisee am kers kon maam Cheikh Mbaye bokk na si bi mu wooyee taalibe yi ba pare maanaam dafa ànd ak ñoom liggéey bi maanaam dafa ànd ak ñoom liggéey bi wala fi dañ ne borom wëllu mooy féetewoo gi mu ñu gaynde kooku maanaam dafa woote gàmm ba pare tamit superviser gàmm gi ba pare sàmm ko sàmmin woo xamante ni si maanaam leneen lu dul li tax gàmmu jóg du si tàbbi moom maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye yàlla ñu ko yàlla fayal léegi kayfiye bi da nga ko daan def si kayfiye yu wuute bokk na si ni ñu ko daan defee mooy dañ ko daan def si ay jaamu yàlla la yu wuute lu si mel ne jàngum alxuraanu karim am na ay xew-xew yoo xamante ni si moo lay tegtale na gàmm gi njàngam alxuraan amoon na si dañuy netti la am na góor gu naan Balla Sala daa mokkaloon alxuraanu karim yaakaar naa maam la si bàyyi góor a jëkk ak ñoom bàyyi daam jang si waa ngembe yi la woon daa mokkaloon alxuraanu karim waaye moom nettali na ne moom bu ñu daan xéwlu ba pare ba guddi gàmm gi war a démarrer maam day jàpp ba set dikk si wetu maam Cheikh Mbaye du ko sori day baagante day tàmbalee Fatiha jaar Baqara di tari ba téere suuf bi jeex Mariam continuer di tari bu naan salaatu xayrun mina nawmi maanaam mu àggale kaamil te loolu xisa boobu moom maam ñu bëree bëri maanaam dégg nañ ko te si gàmm la daan xewee kon gàmm gi tamit dafa lëkkaloo woon ak ñi mën a jàng alxuraan di ko liir di ko xool di jàng alxuraan di ko xool waaye tamit ñi mënoon di jàng alxuraan karim di ko tari di jàng alxuraanu karim maanaam di ko tari te xisa Balla Sala boobu noonu maanaam dalil la si daal bokk na si naka noonu tamit nettali na ne daana am ay jalasat yoo xamante ni jalas ay jataayu sikkar yoo xamante daana am si maanaam gàmm gi te loolu tamit dafa nekk loo xamante ni lislaam da koo nangu
ndax yon sansa la nee na dafa am ay yàlla dafa am ay malaakaam yoo xamante ni si maanaam dañuy def li ñuy tudd tourisme sa yaa xiin la ko tudde woon di wër nee na nag wër googu li ñu wëruñu dara lu dul yaltamisuuna majaalisa zikri majal zikri moom malaaka yooyu moom la ñu wër nee na gis nga bu si benn malaaka jékkee-jékki ba mu yàgg mu ne am na gaa yooyu si karnee de day woo yeneen moroomi malaaka yi ne leen kaay leen li nga doon wër mi ngi nii te loolu xadis wér la loolu xadis wér la nga xamante ni si loolu dafa bokkoon si gàmm gi nga xamante ni si loolu am ngeen daan am da ngay mën a garanti ne maanaam malaaka yi yu sell yi ak waa gàmm gi ñoo bokk fanaan si barab bi wala ñoo bokk fanaan si pàkk bi loolu bokkoon na si li doxaliinu gàmm diggante maam Cheikh Mbaye ak gàmm te majal sikri yooyu yoon sa da ko tuddoon maanaam riyaadul janna la ko tuddoon isa maratum bi riyaadil jannati fartaon nga xam ni kon maam gàmm gi bu kee toogee fee di jàngal bu ñee toogee fee di jàngal Alxuraan maanaam si riyaadul janna la bokk bu ñee toogee fee di sikar riyaadul janna la bokk fi ñee tegee di waare riyaadul janna la bokk nga xam maanaam gàmm gi buñ la kashfu woon xaqiqa gàmm gi da ngay xam ne ñi fi teew ñëpp ñi ngi saada ñi ngi si saada léegi tamit bokk na si kayfiya bi mooy ikraamu duyuuf te loolu dafa bokk tamit dafa am loolu dafa nekk maanaam bànqaas bu am solo si lislaam mooy teral gan feeñoon na si gàmm gi itaam taam daana feeñ si gàmm gi maam ñëpp nekk li na maanaam ku bëgg a xéewlu bu am solo sa jamono jooju noonu maam kër Cheikh ngay ñëw maam ku bëgg a xéewlu bu am solo sa jamono jooju bu dee xeetu xéewal yëpp da nga ko fi fekk bu dee xeetu naan yëpp da nga ko fi fekk xam nga jamono jooju li gënoon a favoriser mooy junjeer ju jaar yoon maam moo fi indi xisa moo fi indi maam doxali ni ba léegi junjeer yi yaakaar na cosaan la sëñ moo defal kooku yi ñoo ko fi indi maam junjeer jooju sa maam Cheikh Mbaye la woon nga xam ne ba léegi donte boisson am na jus naturel am na nangam ak na am na waaye ba léegi ñu ngi siy barkeelu jamono jooju nag moo nekkoon luxe boo xamante ni maanaam doomu aadama yi daana ko soxla lool te ku ko soxla boo dikkee si kër Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye nga koy fekk waaye tamit maam Cheikh Mbaye daa jëloon gàmmu tamit defoon ko mawsim moo xam mawsim kii infaq fi sabilillah maam da ko jëloon mu nekk tamit jamono joo xamante ni da koo jàppe woon jamono joo xam dañoo war a jël alal di ko def si yoonu yàlla si misaal nettali na ne maam Cheikh Mbaye addi hadaaya yi ko daan dikkal am na lu mel ne ab saaku wala ab ngegenaay mën nga koo tudde noonu bu doon suñu jamono yi mën nga ko tudd aw wëlis wala dara maam hadaaya yooyu buñ ko daan jox bu daan xëy suba ba gan ñi di ko tàgg loolu sama waajur moo ko nettali te sëñ Njaga nee na moo ko nettali maam hadaaya yooyu day jël di si joxe ki mu ko daan dénk dafa jekki-jekki jàpp si loxoom ne ko Seex est-ce que xam nga li ngay joxe lan la mu ne ko bàyyi ma kuy joxe di xam li ngay joxe nu mu toll léegi nga nay ne ko maanaam waaw kuy joxe di xam li ngay joxe ni mu toll léegi nga nay kon gàmmu tamit maam Cheikh Mbaye da ko jëloon boole waale si infaq fi sabilillah fa infaq fi sabilillah moom kenn du leen wax maanaam nu mu demee loolu tamit dafa topp njabootam maanaam loolu dafa topp njabootam sunu maam Cheikh Abdou Khadir Jili tuuti gis na ni mu daan def infaq fi sabilillah si jamonoy gàmm Maam Mor Mbaye tamit loolu da see dox ndax nee nan ñetti gàmm yu mujj a gàmm bu daan indi addi yooyu ba pare ba gàmm gi jeex addi yooyu da koy dajale xaaj ko ñetti xaaj woo ñetti nit ku nekk bu ne ko dencal xaaj bi dencal xaaj bi na leen ndax jumaa ji ñuy naal buñ ko tàmbalee mu àgg ta bañ a taxaw xam ne kon moom li mu daan dajale si gàmm gi maanaam dafa am yéene bu taalibe yi indee seeni hadaaya ba pare maanaam buñ demee mu mën leen ko defalaat si yoonu yàlla kon loolu tamit bokkoon na si diggante maam Cheikh Mbaye ak gàmm waaye bokkoon na tamit si diggante maam Cheikh Mbaye ak diggante njabootu maam Cheikh Mbaye ak mawlid naka noonu tamit feeñ na si gàmm du ñu gën ko léegi ne maam Cheikh Mbaye missionnaire yi mu daan joxe mission yi mu daan jox ay jëwriñam maanaam directive yi mu daan jox ay jëwriñ wala samp yi mu daan samp maanaam am na si tegtal ne gàmm daana joxe ay directive wala ay ndigal ngir jëwriñ yi fa nga war a dem nga dem fo wala da nga fa war a nekk nga nekk ko fa sëñ ma saxiru doy na si dalil maam bisu gàmm mu ne ko kaay dem kokki ñu ne gàmm gi mu ne ko sa yoon nekku si gàmm gi dama fa ko ni ngeen ko xamee lépp xesa bu siiw la foofu li nga fi mën a jàngale mooy maam Cheikh Mbaye tamit jàngalaale na foofu ay taalibeem beneen njàngili jàngale leen ndigal sëñ ma saxiru tamit jàngal na taalibe yi nangu ndigal maam tamit jàngalaale ne ndigal ndek yoon si sa am lu ko tiim
muy alxuraanul karim